asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara rawatina ñi nga xam ne ñooy topp chaîne bi saa yu nekk te di ko safoo tey nag dañ leen a indil gént ginaar moo xam gént ginaar mu dugg sa kër wala ngay gént di dàq ginaar ba jàpp ko wala gént ginaar mu ànd ak cuujam wala gént di rendi ginaar wala gént di suqi ginaar wala gént di raxas ay ginaar yu dee ba noppi di ko defar pour togg ko wala sax gént ginaar gu ñor xomm ñu tegal la ko wala nga di ko lekk yow dong wala ngay ànd ak ay mbooloo moo tax gént ginaar nag dafa bari ay pirin gént di dàq ginaar ba jàpp ko loolu loo doon yootu la di ko jot bu fekkoon ne aajo doo doon bëgg ci nit nga gént di dàq ginaar ba jàpp ko daña xamal aajo jooju dana sotti bu fekkoon ne la soxna yi la it gént di dàq ginaar ba jàpp ko muy ginaar gu jigéen dana xamal ne dang ci jot ba tey gént ginaar dugg sa kër loolu gan guy dikk la bu fekkee ginaar yu bari lañ gani mbooloo lañ bu fekkee danga gént ginaar yu baree bari sa kër loolu dana tekki gani jigéen dana tekki wërsëg bu fekkee yàlleen moom ku gént di rendi ginaar loolu dana tegtale ñaare bu fekkee koo xam ne day liggéey tasxiir moo xam que muy tasxiir góor la wala jigéen gént rendi ginaar loolu lañu koy xamal ne jàpp na am na ijaaba waaye na saraxe na rey ginaar saraxe ko ba tey loolu dana ko tegtale rey ginaar saraxe ko ci geneen wàllit koo xam ne dafa takk soxna laata muy joteeg moom gént di rendi ginaar gu jigéen loolu day tegtale na soxna si mu takk ba tey xiij la mooy am na ak ndaw dana tegtale loolu gént kon nga dégg ci ne gént di dàq ginaar mu rëcc la loolu dana tegtale luy génn wërsëg wuy génn ci wala lu mel noonu boo génte tamit ñu jox la ginaar loolu wërsëg wuy jot la bu fekkee da ngay def listixaar gént ginaar gu jigéen gu ànd ak cuujam wala gént ginaar guy bóof loolu danay ginaar guy bóof bu fekkee soxna la dana tegtale soxna suy toog bu dee ginaar gu ànd ak cuujam dana tegtale soxna suy njaboot ba tey bu fekkee jigéen dafa wala sa soxna am jafe-jafe am doom nga ne ci di sonn boo génte gis ginaar gu jigéen di nen wala léegi cuujam xamal ne léegi tey yàlla may ko ndeg njaboot dana tegtale loola ba tey gént dunq ginaar boo génte di suqi dunqi ginaar waxuma ginaar gu dee waxuma ginaar gu deewut laa wax gént di ñu jox la ay donqam wala nga koy suqi loolu wërsëg booy jël ci nit la jëliñ mu metti waaw bokkul ak nag ginaar comme mi ginaar yu dee nii ba tey bu fekkee da nga gént ay donq ginaar ñu jox la ko loolu dana tegtale alal donq ginaar waaye bu fekkee ginaar yi nga xam ne dañ ko rey ba noppi nii di ko raxas nga gént di ko raxas nii loolu dana tegtale feebar
ñaare tawat. ba tey ginaar goo xam ne ginaar gu ñor la, benn nga gént ñu tegal la ko noonu ci barab, wala sax nga gént ko ginaar gu ñor xomm ñu teg ko fi barab, rawatina bu dee ay xabru wala palaas yi ñuy denc néew nga gént ginaar gu ñor ñu teg ko fa, xamal ne dana am kilifa gu fay faatu ñu denc ko fa, dana tegtal loolu. ba tey gént di lekk ginaar gu ñor, loolu day ci ëpp naqar lay doon, mën naa nekk sax naqaru dëj li ci gën a bari. ñaare bari na ñoo xam ne dañuy faral di gént ñu wan la ginaar wala ñu jox la ginaar nga koy joxewaat, yooyu léeg-léeg dana doon sarax. waaw léeg-léeg dana nekk sarax, masala nga jekk-jekk ñëwoon na ñetti ginaar yu bokkut, comme bu weex bu xong bu ñuul wala génn seq taxaw noonu, loolu dana tegtale sarax buñ la génneloo, rawati nag boo ko yoree di ko joxe. ba tey boo génte ay ceebu ginaar nii yu rangaloo, su fekkee dafa bari, loolu dana tegtale xew, dana tegtale sarax boo war a def ceebu ginaar boo ko génte noonu. kon yooyu muy ay yoon yu bare bari ci ginaar, te bari nit ñi niñ koy gént lool. te misaal yi ma la ci jox nag misaal yu mat a takk la, ndax bari na lu muy daje ci gént lool, incha allah. ba tey bokk na ci nga gént toog ak mbooloo di lekk lu mel ni ginaar, dana tekki naqar woy mbokk ak mbooloo, naqar woy mbool ak mbooloo. ba tey bu fekkee da ngay sanc kër, wala boog da ngay bëgg a jënd terrain nga gént gis fa ginaar yu baree bari, loolu dañ lay tegtal kër gu am wërsëg la, kër gu bari wërsëg la, kon nag ci bàyyi sa xel bu baax. boo gént ginaar yuy cofante nag mel ni luy xeex, loolu ñaar ñuy jotale bu dee ay seq ay kilifa yuy jàppante la, ay kilifa yuy jàppante la. ba tey bu dee jigéen nii gént jàpp seq wala gént du suqi donqi seq, loolu alal ju muy jële ci kilifa la, ndax ginaar seq moom kilifa lay taxawe ci gént. waaw kon mbokk yi lii daal ab takk-takk la ci gént ginaar. ngeen way di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.